waa ëttu waxtaane Dame Mbacké borom Touba ñoo del siwaat ngir di wàcc sun mbég ma biir Touba. waa ëttu waxtaane Dame Mbacké borom Touba ñoo del siwaat ngir di wàcc sun mbég ma biir Touba. ëtt bi haatu na lay nañ suuf si bam seta set kon dikk toog rek ka des waxtaane sëñ Touba. ëtt bi haatu na lay nañ suuf si bam seta set kon dikk toog rek ka des waxtaane sëñ Touba. ëtt mi nag duñ fi waxtaane ku dul ki nu moom te moo di Sayxul Xadim kañ naa borom Touba. ëtt bi nag duñ fi waxtaane ku dul ki nu moom te moo di Sayxul Xadim kañ naa borom Touba. di sentu weeru safar teeroo ko ay mbégi mbég penkub jumaaja te dox jëm kër borom Touba. di sentu weeru safar teeroo ko ay mbégi mbég penkub jumaaja te dox jëm kër borom Touba. di dox di sant borom Touba jibal ko ca kaw ba àgg fan jëm nu toog waxtaane sëñ Touba. di dox di sant borom Touba jibal ko ca kaw ba àgg fan jëm nu toog waxtaane sëñ Touba. Touba fa Touba ni Touba suma fii Touba ñaal nañuy toog di waxtaane borom Touba. Touba fa Touba ni Touba suma fii Touba ñaal nañuy toog di waxtaane borom Touba. waylun fa waylun ni waylun suma fii waylun ñaal na koy bañ ëttub waxtaane sëñ Touba. waylun fa waylun ni waylun suma fii waylun ñaal na koy bañ ëttub waxtaane sëñ Touba. kon ëtt baa ngoogu lay nañ fépp bam seta set ku dikk toog dang fa déggee waxi sëñ Touba. kon ëtt baa ngoogu lay nañ fépp bam seta set ku dikk toog dang fa déggee waxi sëñ Touba. kon woote nañ bit bu mag waajee ko tertu safar fa kër Sëriñ Fallu jàkkaarloog jumaay Touba. kon woote nañ bit bu mag waajee ko tertu safar fa kër Sëriñ Fallu jàkkaarloog jumaay Touba. saa buñ tabaskee ba am ñetteelu fan bis ba moom lay dajel nañ ko waaj waxtaane sëñ Touba. kon wasalaamu aleykum.